muy wan exhibit di ko nuyu di nuyu Mouhamad Rasoul di nuyu Papis di nuyu képp ku nekk Sénégal nga nekk monde entier di nuyu Mohamed surtout mooy suñu DG bu ma DG bu yaru ba pare dafa élégant Mohamed il est attirant ba pare déjà il est mignon parce que boo ko xoolee ni mu capacité am nga xool taayam taay Dubaay la yor gàttul njoolu taay bi mu yor mooy taayu xale amul biir amul zoroy amul ne li mu am muy baax ak yërmande ak physique am ba pare ci jour ba footballeur jour bu raté la moo tax mën a football kon Mouhamed Rasoul Dieng di nuyu Papis sama xarit sama lépp moom li muy jëfandikoo xale da ngay xool ni mu mel xale doo ko bàyyi ak sagoom muy man di keneen te keneen ñun dañoo bàyyi ak suñu sago c'est trop ñun dañoo bàyyi ak suñu liberté c'est trop dañuy am oto foo ko jëlee dañuy am xaalis foo ko jëlee ñun dañuy xëy di jeex xamoo lu ñu jeexal dañuy xëy di am yaram xamoo lu ñu jeexal xale da nga koy xool xale da nga koy toppatoo surtout ñun ay xale la ñu du ay mag lépp ñu yomb star fii la yam ci mbedd mi police amul xamul star di ko xamul ku siiw di ko xamul ku am di ko xamul ku yor